damay bëgg a waaru ndax xam naa ne ñàkk xam sa bopp weesuwul nit nekk ci biir kaso bi ñu tëj ko mu politique ba yóbbu la opposition tey ji mu génn yor gouvernement bi nekk ci bit yor lépp di doxal secteur yépp kon ne di politique ànd ak sagom di am liberté dem fu ko neex dama ko ñëw nga ne danga koy fekk fii ci politique nan da ngay politique ak moom waaye président Ousmane Sonko mi kañ lañ koy respecté kañ lañuy reconnaître ne réew mii ku fi politique mooy sa baay. Salaamaaleykum Sénégal na ngeen def baat ngeen 2 minutes seen temps am ngeen allah yaa ji merci beaucoup xanaa jommi rek ci gone yi APR yi ak seeni stratégie yu bees yi ñu jël ñeena nooy yooyu yaay dañuy politique dañuy show sax laa war tuddee parce que lii ma gis moom show la tey yàgg nañ leen waxi président Ousmane Sonko di leen ko jël au sérieux ba mu xëyee na leen dinaa politique ngeen xamoon ne dina politique génnoon na fi jamono yële na leen bu mu commencé politique da ngeen xam ne réew mi ñi fiy cëpp ñëpp li ñuy def du politique tey mu xëyati na leen balaa ngoona dinañ teg acte yoo xam ne di ngeen xam ne yéen ñi doon politique doon cëpp yëpp di ngeen xam nag vraiment lan mooy politique. Pour ñu comprendre la situation avec cette session extraordinaire maanaam Assemblée nationale dafa am li ñuy wax session ordinaire ak session extraordinaire session ordinaire yi nag jeex na maanaam comme si da nga ne école tëj na vacances nañ li gone yi lu ñu mën a def pour jàng lenn kese la muy cours de vacances wala cours de renforcement c'est la même chose donc Assemblée nationale session ordinaire octobre rek la mën a amaat donc bu ñu fi woowee kii rek Assemblée nationale la ci session extraordinaire lañ leen woo waa Benno boo ngeen xoolee li amoon ci pour dissolution HCCC ak CCCE mooy ñaari institution yu mag yooyu Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon njiit yi dañ xëy sànq rek ci kii na leen toppit kajji leen kuccal leen na leen ca biti dàq nañ leen bu ñu ko bëggee dissoudre dañoo woote session extraordinaire yow moo leen deuxième session extraordinaire bu ñu leen convoqué ñu lànk ne duñ ko voté léegi biñ xamee ne biñ ko voté wuloo ñu xam ne fi ñu jëm mooy risque de dissolution de l'Assemblée nationale aussi ils ont voulu def benn coup maanaam def benn motion de censure daaneel gouvernement wu président Diomaye bi président Ousmane Sonko bi nga xam ne tey jii loolu rek buñ ko defoon ça va être quelque chose de vraiment très très marquant du coup li nga xam ne si nii rek Macky Sall en 2016 ci référendum ba daf ko tëggee woon constitution wu Sénégal daf fee bàyyi woon loo xam ne si yaakaaroon na ne moom xam naa du fi jóg loo xam ne si maanaam doole ju mu joxoon boppam ci biir la di l'article 84 de la constitution bu nga xam day jox le président de la République l'inscription par priorité sur un ordre du jour déterminé de son choix maanaam tey jii daf koy jox priorité ci convocation session extraordinaire fële ca Assemblée nationale bu député dugalee proposition de loi président de la République dugal proposition de loi dañuy examiner bu président de la République ba pare voté ba noppi ndax moom mooy nekk priorité quoi mooy nekk priorité ci bi nga xam ne si député yi ñoom ñoo ko indi donc gis ngeen ce qui s'est dessiné tey jii bi waa APR lu ndaw li nga xam ne day wengalu rek buy wax tey kenn xamul ndax mat na nit prématuré la ou pas nu tudd sax te muñ kii rek gàtt rek te tuuti kiriko la ko gone yi wax Abdou Mbow démb nee na fi puccet taxaw nag ak arrogance wéy dee demain nangam ak ki nangam et cetera happy birthday to you joyeux Noël je vais déposer une motion de censure daaneel gouvernement bu incompétent bi ñu ne ko ay ca walla yaa su ñu ñàkk xel nag
te duñu xalaat defuñu li nga xam ne c'est de la politique am une paresse en terme de dem lire xool article yeeg constitution beeg noonu nga xam ne mooy ci mel ay Thierno Bocoum ak ñoom bëggaan ñu mel ne ñoom na lay fële ne dañuy encourager les propos drôles de Abdou Mbow mais voilà xamuñ fu ñu mën a jaar ba contrecarrer nee parce que dañoo xam politique et là ngeen xëy ñëw xam ngeen li président de la république def bàyyi leen ban woote une session extraordinaire visant à déposer une motion de censure pour daaneel le gouvernement mun leen boobu de priorité li nga xam si mooy constitutionnel privilège constitutionnel bi nga xam ne si moom mooy daaneel tey jii nii convocation session extraordinaire bu député benn bokk yaakaar yooyu naroon ñëw ci socialement de motion de censure tey jii dañ leen a wutal loo xam ne buñ ci sëggee bala ñoo siggi ñu tas leen donc ba tax de président de la République convoque une session extraordinaire muy le jeudi 5 septembre 2024 à 10h mu nekk nag en l'application de l'article 84 de la Constitution. L'ordre du jour de la session extraordinaire est fixé sur 4 choses, 4 priorités yëpp ay projet de loi yu nga xam ne si benn bi di règlement pour la gestion 2022 bu ministre finance et du budget. Beneen bi di projet de loi autorisant le président de la République à ratifier la convention de l'Union africaine sur la coopération transfrontalière, convention de Niamey, adoptée à Malabo le 27 juin 2014. Boobu ci pour ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères. Beneen bi di projet de loi relatif à la Commission nationale des droits de l'homme, CNDH. Troisième projet de loi ministre de la jeunesse. Beneen bi di déclaration de politique générale bu premier ministre. lii mooy ñeent choses yi ñu leen jox nga xam ne ñoom buñ ci sëggee jotu wokkutaat sax amuñu ko bala ngeen siggi le 12 passé te maanaam ni ñu tëggee constitution maanaam bala ñoo sëgg ci motion de censure dañuy sëgg ci lii ba noppi parce que lii président moo ko woote moo ko convoqué donc mooy priorité par rapport ak bee nga xam ne kii moo ko déposé waa benn boog yaakaar xam na donc lii mooy politique c'est ça qu'on appelle faire de la politique bu ëllëgatee un homme sage bu génnee wax leen ne leen on va faire de la politique xam leen dina def de la politique ngeen xam seen bopp xam li ngeen seen poids xam li ngeen di mesurer te xam ne face à Ousmane Sonko dans ce pays il n'y a pas de politicien. Il est le seul et unique politicien qui fait de la politique pure et dure di ko teg ci yoon du gaañ kenn du enfreindre benn régal du jalgati benn yoon mel na moom donc bu ëllëgatee bu xëyee suba tu woo leen ba ngeen ñëw mooy leen suba damay def nangam ku ko respecté naa la kuccal mais boo ngeen respecté yi mu leen wax wala lu mu leen ñaan ngeen def ko te lu mu bëgg ngeen dox ci xam ne mooy seen jàmm yéen ndax bu duggee yéen ci politique da ngeen sonn ndax ba mu nekkee ci kaso bi di politique ci ngeen sonn waxuma la nag bu nekkee yor appareil étatique xam la wax nit day xam boppam cuuc di xam lekkam dem leen ngeen wuti ay politiciens yu mag ñii ngi nekk ci bit di financé booy bu ñu ñëwee nag ñëw jàmmaar la moom bu dee mën nañ politique waaye ñii ngeen ko jox ay bugaan ak ay bokkum ak ay masaleeg ndàngam ak nangam yu ñàkk fay ay kiriku wax dëgg fi yàlla insolence dëgg ngeen di wane seen digganteeg Ousmane Sonko ñii dul seen moom comme Macky Sall nekk woon moromam waxuma nag ñii waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah